asalaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jaam ci Sen Sport 221 Paris Saint-Germain dem na ca finalu Ligue des champions ba digganteem ak Inter de Milan lay doon tey jii gannaaw bi mu dooree Arsenal ñaari bal ci benn Arsenal Paris Saint-Germain da koo dóor aller retour maanaam da ko wan ne ko moo ko mën mu nekk lu xam ne ñu bare ko doon xaar ne Paris Saint-Germain mën na dem ci finalu Ligue des champions bi ndax kan ni mu doon footballé voilà nekkoon loo xam ne wane woon na xar kanam guy wane ne dëgg-dëgg am nañu chance pour sax dégg nga maam gagné Ligue des champions bi gagné ko laa wax am nañu chance bi Paris équipe la boo xam ne anglais fi mu ne nii xam naa moom la ñuy muslu ndax kat seeni équipe yëpp la dóor équipe yi ñëwoon ci Champions League bi ñëpp la dóor ñett ñi mu dal di leen éliminer voilà loolu mooy li nga xam ne moom la jot a def waaye balaa ñuy xóotal ci loolu rek te match tey bi Arsenal bi mu doon footballal Paris Saint-Germain dégg nga maam da koo jiitu woon ca aller ba dóor ko benn bal ci dara foofu la ca Emirates Stadium muy stade Arsenal tey jii Paris Saint-Germain dal di koy dalal ca Parc des Princes ba noppi dal di koy dóor ñaari bal ci benn match la woon boo xam ne di bi ñu ko dooree Arsenal wane woon na xar kanam gi muy wane ne dëgg-dëgg bëggoon naa dellu si waat maanaam bëggoon a teel a dugal voilà ngir war a mën a tolloog ñi di waa Paris Saint-Germain waaye nag ci kaw loolu am nañu occasion yoo xam ne jot nañu ko am ci ndorteelu match bi jotu ñoo dugal Paris Saint-Germain nag moom am occasion dal di koy dugal Fabien Ruiz moo dal di dugal bit bi nga xam ne moo tax Paris Saint-Germain jiitu wala gën a jiitu bokk voilà ci 26 jàpp 27 minutes kooku de Fabien Ruiz gannaaw bi ñu centré benn ballon voilà mu dal di koy teg ci kees gi dégg nga maam dal di tourner ak gauche Michel daal la may kooku nga xam ne mooy David Raya ab Michel mënul ci dara da koy séen rek waaye mënu koo jàpp bal bu dégg nga maam am doole sax loolu moo dal di jox Paris Saint-Germain lead bi ci match boobu benn bal ci dara waaye nag Arsenal googule topp ci loolu yi daw di xool naka la ñuy def dégg nga maam ba lijjanti ko waaye Paris Saint-Germain dégg nga maam dal di am li nga xam ne mooy ab penalty ci kaw loolu penalty ba mu am nag voilà dañu ko dal di raté ndax ki nga xamante ni moom la ñuy wax Vitinha moom lañ ko jox Vitinha gannaaw benn faute de main boo xam ne dal dinay dox ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Lewis Kelly nga xamante ni moom mooy défenseur u Arsenal boobu seen latéral gauche bi voilà moom moo dal di dégg nga maam laal ballon bi Lewis Kelly moo dal di laal bal bi ci loxoom ki nga xam ne mooy Vitinha nag ñu jox ko bal bi mu dox ba yegg si ci bal bi dégg nga maam dóor ko kooku di David Raya dal di koy génnee voilà Paris Saint-Germain ba tey mooy wéy di jiitu kon ak benn bal ci dara ci kaw loolu it ñu dal di dawal ba ci li nga xam ne mooy 71e minute voilà ki nga xam ne mooy Ousmane Dembélé bi nga xam ne moom doorul woon match bi daa dabe dal di def benn passe décisif ci kooku nga xam ne moom la ñuy wax Achraf Hakimi mu dal di dugal deuxième but bi kon 2-0 pour Paris Saint-Germain contre Arsenal bi nga xam ne moom jiitu woon nañ ko ci njëlbeen waaye tey ñu dal di koy jiituwaat ñaari bal ci dara mu war ko lijjanti ji te booba match bi nag ñu ngi ci li nga xam ne mooy 71 jàpp 72e minute waaye Arsenal nag ñoom xàddiwuñu ñu topp ci góorgóorlu ki nga xamante ni voilà moom la ñuy wax Bukayo Saka voilà dal di ñëw dugal benn voilà loolu nag dal di delloo si yaakaar ba tey ji amaat nañu ngir dugalaat yeneen ñaari bal waaye nag ñii di waa Arsenal amaat nañu beneen occasion boobu it ki nga xam ne mooy Bukayo Saka la voilà bal boo xam ne daanaka xaw na koo dugal waaye nag daf ko dal di dégg maam def ca kaw te booba nag daanaka moom ak kan yi rek la voilà jamono boobu match bi li ci des bariwul waaye nag ñii di waa Arsenal kon ci noonu la ñu yem ci benn bal booba 2-1 yooyu la ko Paris Saint-Germain dal di door tey jile boole kook la ma ko joxoon ci aller ba kon dafay nekk 3-1 léegi nag ñu gis ne kon ñooñu di anglais yi voilà wax naa ko léegi seen digganteeg Paris Saint-Germain fi mu ne nii mën nañu jàpp ne bor bu rëy amel na leen ko ndax ñoom ñeenti équipe la ñu yóbboon ci Ligue des champions ba ñeenti ñu jàpp na ñoo mën ca English Premier League ba ñoom ñëpp Paris Saint-Germain da leen a wàcce ndax bu ñu xoolee Man City moom ak Paris dañoo bokkoon pool Paris dal di koy dóor waaye nag li nga xamante ne moo xew mooy Liverpool bi nga xam ne moo jiitu woon ci njël ba Ligue des champions bi kenn mënalu ko dara Paris ko éliminé Aston Villa tey ji mu éliminé waat ñii di waa Arsenal kon nañu jàpp ne anglais yi voilà fi mu ne nii maanaam ñii di waa Paris Saint-Germain la ñuy muslu ndax mooy ki nga xam ne daanaka moo leen génne ci compétition bi xëy na bu dee Man City moom Real la ko éliminé Real Madrid waaye fekk na moom Paris dooroon na ko ci li nga xam ne mooy match yi ñu doon joué ci wàllum pool léegi kon final bi dafa war a dox diggante ñooñu di Paris Saint-Germain ak ñii di waa Inter de Milan voilà loolu mu ngi war a nekk 31 mai maanaam ci weer wi ñu nekk buy amee ñaar fukki fan ak benn ci bésub samedi ci la ñooñu di Paris Saint-Germain kon war a joué seen diggante ak ñii di waa Inter de Milan muy final Ligue des champions ba Paris Saint-Germain nag aw yoonam seddul voilà mën nañu jàpp ne jaar-jaar bu métti la am fi mu jaar amul dara loo xam ne sedd na ca waaye mu war ci janook Inter de Milan bi nga xam ne moo éliminé Bayern Munich éliminé ñi nga xam ne ñoo di waa Barcelone kon dañuy gis ne ñaari équipe yi amul ci kenn koo xam ne rek jaar-jaaram sedd na Paris moom mel ne ni biir Angleterre la jaar ba yegg fi mu yegg si waaye tam ñi nga xamante ñoo di waa Inter de Milan ñoom it am nañu jaar-jaar yu métti ndax équipe ba mën ca Allemagne moom la dóor jamono bi équipe bi gën a taxaw ci Espagne mu dal di koy éliminé niki démb voilà foofu nga xam ne mooy ca Italie tey ji kon dañuy gis ne final lay doon boo xam ne dina neex ndax jàpp nañ ne ñaari équipe ku ci nekk am na chance su gagné ko bu ñu xoolee ku nekk ci ñoom ñaar gëjul sax ci lii di final ndax Paris Saint-Germain bu ñu fàttale ko ci atum 2020 ci la ko mujjee final diggante mag Bayern Munich waaye nag ñu gis ne ñii di waa Inter de Milan moom 2023 bi yàggul dara maanaam ñaari at rek ci ginnaaw ci la ko mujjee final diggante mag Manchester City daanaka même équipe ba fa nekk la fa changé bëriwul mën nañu gis ne bu dul gardien bi nga xam ne jamono mu ngi ca Manchester United voilà te ñu am gardien sax xañ na bu ñu jàpp ne moo ko mën wala boog xarañ na bokk lool muy kooku di Yann Sommer ak ki nga xam ne mooy Brozovic bi nekk ca Al Nassr voilà ak ki nga xam ne mooy Edin Dzeko xanaa ba nekk fële ca Turquie ñett ñooñu képp ca manque yi bu dul loolu équipe ba fa nekkoon ñi ki daaw jëg boo fa nekkoon ñooñu di waa Inter de Milan xam nañu li nga xam ne mooy
ñàkk final la muy saf. bu dee Paris Saint-Germain nag la ëpp ci équipe ba fa nekkoon bari na ñoo xam ne voilà nekkatu fa am na it élément yu bees te équipe bu taxaw la ñuy yor jamono bi collectivement li ñuy footballé voilà doy na waar képp ku taxaw seen kanam ñoom waa Paris Saint-Germain mën nañu la dóor amul benn équipe boo xam ne gis naa ko fii ci Europe jamono bi te Paris mënu koo dóor waaye Inter de Milan bu leen fàtte ñu ngi yor collectif ak contre attaque boo xam ne voilà jar na muslu kon loolu final lay doon boo xam ne gars yi dina neex lool voilà comme ni leen ko waxee yàggatul fileeg ñetti semaine ci suñu kanam lay doon. match tey bi nag ki nga xam ne mooy Achraf Hakimi moo nekk lii di homme du match voilà moom nag tey jii dafa dugal benn bit waaye du lool képp waaye dafa bokkoon ci li nga xam ne mooy attaque yeeg défense yi fu Paris di attaqué Achraf mu ngi ca kaw bu ñuy défendre it mu ngi ci suuf match bu rëy la def tey jilee voilà moom kooku di Achraf Hakimi moo taxit moom la ñu tànn mooy ki gën a ràññee ko ci match boobule bu ñu leen ñëwalee nag ci li nga xam ne mooy statistique yi balaa ñu ñëw ci Arsenal moom statistique yi mën nañu gis ne tey jii Arsenal moo téye lii di possession bi ndax moom mën nañu jàpp ne yittewoo woon na bal bi waaye Paris it gis nañu ne gannaaw gi dal dinañ dellu si waat ndax amoon na jamono Arsenal jiitu woon na ko lu bari waaye par exemple mujj gi ñoom gannaaw bi nga xamee ne gagné nañu match bi teewul ñu ngi doon football 51-49 la voilà mën nañu jàpp ne seen diggante maanaam soriwul 51-49 voilà loolu kon nekk loo xamante ne mooy différence bi Arsenal moo am 51 waaye nag li nga xamante ne mooy total des tirs Arsenal am na 19 ci ay tirs waaye nag mel ne ni dese nañu efficace ndax benn lañ ci dugal Paris Saint-Germain 11 tirs la am dugal na ci ñaar ñu xool nag li nga xam ne mooy corner Arsenal moo am 6 Paris 2 la am bu ñu xoolee li nga xam ne nag mooy passe yi nga xam ne def nañ ko seen biir am Diop joxal Ndiaye voilà foofu dañuy gis ne ñaari équipe yi ku ci nekk daanaka teewul ballon bi maanaam lu bari ci tànkam ndax ni ñu doon attaqué dafa gaaw bu ñu xoolee ku ci nekk ci ñoom amul sax li nga xam ne mooy 300 passes yu baax te Arsenal tenté nañu li nga xam ne mooy 369 ci ay passes waaye 298 moom lañu dal di réussir Paris Saint-Germain ñoom tenté nañu 327 waaye 252 la ñu dal di réussir kon ñaari équipe yi kenn dégg nga maam complété wut ci li nga xam ne mooy 300 passes voilà loolu mooy li nga xam ne moo wér li ko waral mooy ku nekk ci ñoom li nga bëggoon mooy dugal but Arsenal fu ñu téye ballon bi dañuy fexe jéem a attaqué ci lu gaaw Paris Saint-Germain moom itam fu mu téye ballon bi attaque bu gaaw la doon def xëy na lii moo tax voilà li nga xam ne mooy bal bi teewuñu ko ci seeni tànk leen lu ñu seetlu it mooy ñaari gardien yi ku ci nekk dégg nga maam jàpp na ñeent bal gardien wu Arsenal bi muy David Raya ak ki nga xam ne mooy Donnarumma bu Paris Saint-Germain ku ci nekk jàpp na li nga xam ne mooy ñeent bal ñoo ca tolloo kon loolu li muy wane mooy match bi tey bi mel ni daanaka ëppante doole dese na cay feeñ voilà donte ne Arsenal moo gënoon yittuwoo match bi waaye mel ni Paris Saint-Germain yombalul ko voilà taxawul woon di défendre Paris da doon génn di football ak moom xëy na loolu tax mu xaw a équilibre ni le xëy na bu ñu taxoon seen bunti kàng mën na metti ci ñoom waaye comme Paris du équipe buy défendre moo tax it dégg nga maam dañoo génn jëflante kook ñeen ñu di waa Arsenal donte ne amoon nay jamono yoo xam ne Arsenal voilà yéegoon nañu seen kaw ba góor leen saaxee waaye géré nañu loola ba dal di ciy génn voilà léegi nag ñu gis ne bu dee ay carton moom Arsenal am na li nga xamante ne mooy 4 cartons jaunes c'est normal ndax ñoom la ñu jiitu dañu doon xeex voilà lépp dañ ko doon def ngir rek bëgg a delluwaat ci match bi voilà gis nañu ne ñi di waa Paris Saint-Germain 2 cartons jaunes la ñu am comme ñoom ñoo jiitu woon ñoom ñoo gënoon neex deret kon loolu nekk loo xam ne kon mën nañu ko comprendre voilà kon loolu la ñu gën a mën a jàpp ci li nga xam ne mooy statistique yi match boobule Arsenal nag moom li nga xam ne mooy match bi nga xam ne ñàkk na ko tey jii ba waral ñu éliminer ko ci Ligue des Champions bi lan la ko yóbbee mooy dañoo année blanche Arsenal amul trophée te nag duñ jël benn bi yoon juróomi at a ngi nii ci ren Arsenal yëkkatiwul li nga xam ne mooy ab trophée ndax xam nga moom bu ngeen bàyyi xel am nay jamono voilà donte ne mënul woon gagné championnat bi depuis ñaar fukki at ci suñu ginnaaw mënul woon dem li nga xam ne mooy final Ligue des Champions te sax mosu ko gagné kon boobaak léegi Arsenal xaw na mat 20 ans bi mu gëjee final Ligue des Champions teewul itam daan na mos léeg-léeg mu laal lu mel ni Carabao Cup wala FA Cup wala muy coupe de la Ligue wala boog coupe d'Angleterre waaye loolu yëpp mel ni da ko Arsenal amul ci benn boo xam ne rek at yi mu ngi koy mos donte ne ñëpp a ngi rafetlu seen football waaye football nag gagné ay trophée da cee bokk ñu ngi nee nañu daal juróomi at a ngi nii Arsenal voilà mënul yëkkati li nga xam ne mooy benn trophée loolu la kayiti xibaar yi xam ne Ligue des Champions du Premier League du Carabao Cup te it FA Cup Fabian Ruiz bi nga xam ne dégg nga maam tey ji ma dugal bit bi njëkk ci match bi voilà dañoo gis ne bit boobu moo nekk premier bit boo xam ne dugal na ko ci Ligue des Champions ci carrière am voilà Fabian Ruiz xam ngeen ne moom du xale voilà léegi nag commencé nay magee waaye mu ngi soog a dugal ab bit ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions mu dal di koy dugal nag ci li nga xam ne mooy demi-finale Ligue des Champions ren bii nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ci ne tàng na jër te it neex na lool kon dafa niroo histoire ak ki nga xam ne mooy Acer bi de défenseur Inter de Milan bi nga xam ne niki démb moo leen delloosi ci match bi ci fin match bi nga xam ne doon dox sa diggante ak Barcelone Acer bi boobu jamono bi jege na li nga xam ne mooy jeexal carrière ndax 37 ans am na ko waaye niki démb la dugal bitam bu njëkk ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions football na bay màggat mosul dugal li nga xam ne mooy ab bit ci Ligue des Champions waaye bit boobu mu dugal de doy na li nga xamante ne dégg nga bam moom la manqué woon yëpp ci carrière am ndax fi mu ko dugalee boobu match bi 2 minutes képp desoon ñu éliminer leen moo daal di ciy dugal te nag bit bu rëy la dugal bii bu biteur la dugal moom kooku di Acer bi di défenseur Inter de Milan
championnat kon moom ak Fabien Ruiz yëpp day ci demi-finale yi ci la ñuy soog a ñemee li nga xam ne mooy caf kaw bit ci li nga xam ne mooy Ligue des champions. Sadio Mané tey ji dafa dugal ab bit ci match boo xam ne ñoom sax dañu ko ñàkk voilà seen diggante ak Al Ittihad la woon. Al Ittihad bu Karim Benzema N'Golo Kanté ñoo doon joué seen diggante ak Al Nassr bu Cristiano Ronaldo ak Sadio Mané match boobu nag Sadio Mané mooy njëkk a dugal ci 3e minute voilà ñu gis ne nag ñooñu di waa Al Nassr am li nga xam ne mooy 2-0 ci li nga xam ne mooy premier mi-temps bi ndax Yahya moo dugal ci 37e waaye Al Ittihad bi nga xamante ne jamono bi lenn leen tax a jóg mooy gagné li nga xam ne mooy Saudi Pro League ñoom ñoo jiitu mooy Karim Benzema ak waa këram rek voilà ñu dal di tàkk ci li nga xam ne mooy 2e mi-temps bi Benzema dal di ñëw dugal benn 49e N'Golo Kanté dal di ñëw dugal ñaareel bi Houssem Aouar dal di dugal ñetteelu bit bi voilà ci 94e minute kon moom ci fin match bi ci la kooku di Aouar dal di dugal bit bi tax ñu gagné match bi loolu mooy li nga xam ne moo xew kon ci joganteeg tey jilee Cristiano Ronaldo ancien joueur Real Madrid tey ji moo dajeek ancien coéquipier mooy kooku ñuy wax Karim Benzema bi nga xam ne mooy capitaine Al Ittihad jamono bi nag am nañu chance ngir gagné championnat bi ndax victoire bi ñu am tey jilee may ne leen ñu am 71 points nekk ci bopp classement bi Saudi Pro League 71 points am nañ koy gannaaw bi ñu joué 30 journée ka ca topp mooy Al Hilal bu kii di Kalidou Koulibaly voilà waaye nag ñetteelu place ba Al Ahli bu Edouard Mendy moo fa nekk Al Nassr ci ñeenteelu place ba la nekk ci jamono bi voilà waaye nag Al Ittihad mel na ni moom mu ngi jiitoonal toll ci juróom benn poñ deuxième bi muy Al Hilal waaye Al Hilal googu jiitoo li nga xamante ne mooy ñeent poñ troisième bi muy Al Ahli waaye nag Al Ahli googu benn poñ képp a dox digganteem ak Al Nassr bu Cristiano Ronaldo ak kii di Sadio Mané. Manchester United xam ngeen ne ni ki suba la war a football ci li nga xam ne mooy match retour ci loolu di Europa League gannaaw bi mu gagné woon 3-0 aller contre Athletic Bilbao mu mel ni retour bi am na chance su gagné waat ko waxuma la qualifié de gagné waat ko sax mën na nekk li ko waral mooy ñetti joueurs yi gën a baax ci Athletic Bilbao duñu bokk ci match bi mooy Iñaki Williams ak rakkam bi di Nico Williams ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Sunset kon loolu mooy li nga xam ne moom la kii di xibaar yi xam ne tey jii mooy ñetti joueurs yi gën a xarañ ci équipe boobu muy Sunset bii nga xam ne xarañ dëgg la def waaye itam frère Williams mooy kii di Iñaki ak Nico ñoom ñaar ñëpp dañoo am li nga xam ne mooy ay blessure moo tax match boobu duñ ca dal di bokk kon loolu day dafay wane ne Manchester am na chance bu rëy ngir dem ci finalu li nga xam ne mooy Europa League boobu nga xam ne jamono bi ca la mën a sauver ab saison voilà kon loolu good news la pour ñooñu di waa Manchester United bu dee Man City nag seen joueur bii nga xam ne ñu ngi koy wax Kevin De Bruyne ñi nga xam ne Liverpool da koo bëgg voilà am na it beneen club bu ñuy wax ne mu ngi koy topp ci jamono bile mooy Napoli voilà Napoli kon bu kooku nga xam ne moom la ñuy wax Antonio Conte bëgg nañu ki nga xam ne mooy Kevin De Bruyne xam nga moom day jógee City ndax contrat am day jeex tàggoo na sax moom xam naa yàggatul dara saison bi jeex mu dal di dem waaye Liverpool daal nee nañu yitte woon na ko ak ñooñu di waa Napoli nekk ca Serie A bu Italie moo ngi noonu gars yi loolu fi gënoon fees wa leen di topp Sen Sport 221